salaamaaleykum yéen internautes yi seetaan syndicalisme TV di seen chaîne d'information bi indi xibaar yu wér te wóor bile yoon nag dañ leen di indeel fait divers bu doy waar foo nattu yéemiwaay bi rek weesu na ko ndax tey jii xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi ñu ngi ci jamono joo xamante ni si daanaka lu bëree mu ngi yàqu te dara waralu ko lu du réseaux sociaux yi cette fois-ci mbir mi mu ngi xewee ci réseau TikTok. waaye mu ngi jeexee fa nga xamante ni si mu di ca police mbir mi nii la demee benn xale bu jigéen bu dëkk Mbuur ak benn xale bu góor bu dëkk Yëmbal ci TikTok lañu dajee di waxtaan xale bu góor bi gis benn xale bu jigéen ci TikTok bi mu ko laajee demandé ko ami mu ajouté ko moom mu ajouté ko ñu nekk ay ami ñuy waxtaan ci la ko xale bu jigéen bi xamale Mbuur la dëkk ci quartier bi ñu wax Medinatu Salaam bi ñuy waxtaan di waxtaan comme xale bu góor ak xale bu jigéen rek di waxtaan xale bu góor bi di ko apprécier di ko naan li ngay def dafa nice di ko message comme xale yu jigéen ñu ci bëri nag dañoo bëgg ku leen di apprécier ñu dem nag ba miinante am ci biir waxtaan wi ñu daal dee nas nag ab mbëggeel seen diggante ñu doxaanante ci réseau bi ba ñu bëggante bi loolu weesoo ñuy bëggante di doxal comme ni ko gars yi di waxee ñuy bëggante di dérouler dem ba ci biir xale bu jigéen bi nangul ko li ko xale bu góor bi doon wax maanaam ñoom ñaar mun nañoo seq mbëggeel ay diir xale bu góor bi ne ko comme booba ak léegi gisewuñ jot nañu gisee te bëgg naa nga ñëw fii ci Dakar ci quartier Yëmbal bi mu dëkk xale bu jigéen bi après mu hésitation yu bari ci la ko accepteel waaye ci bés bi mu waree ñëw nag mu ne ko yoruma xaalis ci la ko xale bu góor bi envoyé 3000 mu jël oto ñëw bi mu ñëwee xale bu góor bi jëli ko indi ko këram bi mu ko indee këram nag yóbbu ko sax këram da ko yóbbu ci beneen kër ci kër néegu xaritam foofu la ko dalal fi muy fanaan léegi bi mu ñëwee présenté ko ay xaritam léegi après des tuut comme ni xale yi def rek génn bàyyi leen foofa ñoom it ñu nekk ca la leen neex yëf yan neex ba mu ëpp nag ñu ne duñ ko yemale fii xale bu jigéen bi dama bëgg a ñibbi mu koy baab di ko baab ba mu ne ko da ngay fanaan mu fanaan ñu fanaanaat nekkalaat ko ca xale bu jigéen bi tamit ay waa këram tiit nañu ndax gisuñu ko ndax tàggul dafa xëy rek génn te xale bu jigéen bi si gën a doy waar yaayam ak papaam dañoo divorcé bàyyi ko ak papaam yaayam mu ngi foofee ca Côte d'Ivoire foofu lay dund xale bu jigéen bi moom yaayam Côte d'Ivoire la nekk léegi bi mu ñëw Yëmbal xale bu góor bi fanaan ak moom foofu ñafa def la ko saf xale bu jigéen bi nag bi mu paree mu tiit ay waajuram ñu ngi koy woo nanguta jël fay na téléphone mu dem jubali Fatick ci benn kër bàjjanam bi mu demee expliqué ko cas bi ñuy laajte boo xam ne moom mu ngi Fatick biñ ko woowee nag ci la avoué papaam li xew ñu jëli ko mu avoué papaam ne lii ak lii moom papaam mer jógee Dakar wala jógee Mbuur ñëw Dakar laajte ñu wan ko kër xale bu góor bi mu dem police jàpp xale bu góor bi atam bëriwul feeraay lay jaay xale bu jigéen bi atam bëriwul élève la mu nekk mbir moo xamante ni si doy na waar lool ñu jël xale bi jàpp yóbbu police jébbal ko procureur xale bu góor bi yaayam France lay dund woote na def ay intervention ba gaay xaw a bàyyi waaye police ci boppam yoon moo ne du bàyyi mbir mi ndax lii toll na xoo xamante dafa ñaaw jàpp xale bu jigéen tëjoog moom guddeeg lëmm def ko la ca saf ñu bëgg naan nañ ko waxtaanee mu jeex loolu yaakaar naa ne bu wéyee rek problème day am lii liñ ci jàngatee mooy parents yi nañ jël seen responsabilité ci xale yi liñ ci jàngatee mooy réseaux sociaux yi dina tas xale yi réseaux sociaux yi dina toj dëkk bi ndax lépp luy xew booy xool ci commencement bi foofu lay tàmbalee léegi kenn dematul ne damaa doxaani wala damaa dem wëri ci réseaux sociaux ngay toog di câbler say affaire di câbler say fil di sànni say mbaal damay mbaal des fois da nga gis boo xamante ne si dina ajouter téeméeri ni ci téeméeri dina am ñaar ñoo xamante ne si dañoo mel ni man dañ ko accepter ñu tëgg windeel raas dem dàqante mu dem te loolu mu ngi tàmbalee bëri ci dëkk bi bëri waaye boo xamante ni si bu ci état bi waxul man dama disais que sax lan moo tax mënuñoo tëj TikTok ndax réseau social boobu mu ngi def des dégâts mu ngi def des catastrophes ci réew mi xale yu góor yi xale yu jigéen du n'importe quoi lañ ciy def mais état bi warta faible devant de tels faits te faits yi dafay laal bu baax a baax société bi te société bu yàqoo mooy état yàqu na ndax c'est la société qui constitue l'état kon tey ji bu ñu demee ba état bi mënut a contrôler loolu donc y a problème mu nekk mbir moo xamante ni yéeme na lool xale yu jigéen nañ teewaat seen bopp
nañ teewaat seen bopp lii la leen indi woon tey comme fait divers beneen yoon dañ leen indil ay cas yoo xamante ni si nii la mel ay cas yu doy waar ak i témoignage jërë ngeen jëf